lu waay bëgg jàpp ci daara gi nga mbaar yi tey bu doon taw fi ne nii ñun ñëppay génn amuñu benn soxla amuñu ñaari soxla len rek lan am soxla muy ñu jàpp ci daara na daara ji liggéey na daara ji dox na liggéey bi dox mu ne bi liggéey bi doxee rek lépp dox. mission nemmeeku daara yi fii si Mahmoud TV ñu koy amal chaque mercredi di dem si yenn daara yi mën leen dékk suñu micro ngir mën a xam daara yooyu naka la ñu tëddee waaye képp ku si bëgg am ay leeral mën nga woote si suñuy numéro téléphone. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن
شف بكم الأرض فإذا هي تمور. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yàgg ngeen di seetaan seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique tey nag ñu nar a amal émission bi di nemmeeku daara yi fii si institut islamique daara Serigne Ahmed Sakhir Lo Koki numéro 2 nekk fii di diwaanu poste Thiaroye si kër Serigne Touba gi ñu fas yéene dalal oustaz bi nga xamante ni wala jëriñ bi nga xamante ni moom moo jiite daara ji ginnaaw bi nga xamante ni ñëw ne ba si bërëb bi teewlu xale yi tari naan alquranu karim dañuy yegg si beneen daara ji incha allahu rabbi ñu amal fa émission bi nga xamante ni rek moom moo di émission nemmeeku daara yi kon mbokk yi nga xamante ni ñu ngi leen seetaan seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique comme ni ko yàgg di amalee rek tey ñu ñëw si daara ji nga xamante moom mooy institut islamique bu Serigne Ahmed Sakhir Lo Koki numéro 2 nekk fii si diwaanu poste Thiaroye kenn nañu wéy di ànd ak seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique ñu àndandoo dem teewlu émission bi jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique ginnaaw rek bi nga xamante ne ñëw nañ si bërëb ba ñu ñëw rek ba si daara ji jël leen ndongo yi ñu jàng alquranu karim waaye itam ndongo yi jàng nañ si gën sa rafet si tarin muy ahkaamu tajwid maanaam sart yi nga xam ne moom lañ gën a bëgg ku jàng alquran mu jàng ko alquran waaye daara ji moo ngi tudd institut islamique Serigne Ahmed Sakhir Lo daara Koki numéro 2 Cheikh bi dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi waaye itam présenté wu ñu mën a door émission bi incha allah. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim di sant ak gërëm di ñaanal suñu borom ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy fay yàlla na ma leen fayal waa Mahmoud TV ñu tuddee ko sunu jàmbar jo Mamadou Khalil Xosari nga xam ne ku ca laal doo bokk ku ca loolut ku koy bàyyi xel doo bokk ku ko bàyyiwul xel ci wàllu xiraa yaakaar naa ne ñi yëngu ci daara xam ne li may wax ñaan suñu borom yàlla yokk leeram taal si barkeem di leen jaajëfal comme ni ma ko wax sant ak gërëm ci barab bu tedd bii ngeen ñëw barab bokk ci branche daara Koki ndax bu dee ci jàngu li ñuy wax jàngu ca Koki daara ji jàngu la ca daara Koki waaw kon banqaat la ci daara Koki ñu tudde daara ji Maadou Islami Cheikh Ahmed Sakhir Lo daara Koki numéro 2 comme ni mu ko waxee ñaan suñu borom yàlla def tawfeex ba liñ ci bëgg yàlla defal ñu si lu kawe njort ñu sanc daara ji nag ci ndigal sëñ Matar xëy na loolu dina ci ñëw ci biir émission ndigal li ñaan suñu borom yow mi fi ñëwit ak yow ak sa caméraman ak yéen ñi ànd ci liggéey bi yëpp yàlla defal leen tawfeex ba mu bokk ci site yi ñu gën a bàyyi xel ci réew mi wala ci àdduna bi macha allah bismillah sax bi ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku téléspectateurs yi muy la am solo lool ñu gis ne daaray Koki ku nekk xam na ko si àdduna bi waxuma la si réew bi wala bitim réew waaye àdduna bi yëpp xam nañ daaray Koki ndax liggéey bi am solo bi ñu amal tey balaa ñuy ñëw si mbiru daara ji fu mu toll nii ndax ku nekk ku fi teew rek dégg xale yi nu ñuy jàngee nga xam ne ñu ngi leen di toppatoo alxuraan ji macha allah tey boo ñu bëggoon a ñëwal si daara ji ban année lañ ko sanc ak tamit daara ji luy gës daay sanc bi waaw macha allah moom day fi daara yëpp jaar wala fi daara yu bari jaar sax laa yoo xam naa ne du ma ne yëpp ndax boo ne yëpp boobaa di nga wax lu amul waaye fi daara yu bari jaar ba tax ñu dégg leen fi ñu leen di dégg muy ci ndigal la sampoo ginnaaw bi ko sunu bëgg-bëgg lalee ci ndigal la sëñ Mouhamadou Makhtar Naar Lo hafizahullah wa ra'ahu ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam defal ko tawfiq ak taysir ba yéene li mu yéene ak fa mu yéene àggale liggéey Cheikh Ahmed Sakhir Lo bi yàlla dafa ko ci lu koy njot tañu ànd ko moom 2013 gannaaw ba mu ñu jaaree fi ñu jaar yëpp ndax yéen a ko bari jaar la ñàkku ne mën naa ñëw ci biir laaj yi waaye daal diggante 2004 ba 2013 ñam maa ngi ci daara jàmbur di jàngale ñu may fay par weer comme ni ko ñoo bari defee 2013 nag daa jot ndigalam moom
mu ne ma demal ubbi daara comme ñëpp sa xam ne li nga yor foo dem dañ ko soxla muy sëñ Maxtaar Lo. waaw mu sëñ Maxtaar Naar Lo sëñ Maxtaar Lo. kon jàpp ne kon daara ji ci ndigalu daara Koki la sosoo macha allah. moo tax suñu Abdoulaye Mbacke mu baax ma daa wax ne nag wa daa yéen ilallahi yomb na waaye nag bi isnihi jamoo jare macha allah. ñun nag bi isni Cheikh Mouhamadou Maxtaar Naar Lo seen ko def na nga def. te mooy te nag bi isni Cheikh Mouhamadou Maxtaar Naar Lo mooy bi isni Cheikh Ahmad Sakhir Lo bi isni Cheikh Ahmad Sakhir Lo mooy bi isnillah waaw macha allah. muy li am solo lool kon daara ji ndigal moo ko samp ndigal waaw ndigal moo ko sanc tey tamit ñu gis ne daara daanaka réew mi ñu bëree bëri ginnaawal ne ko du ma wax ñëpp am na ñu koy dimbale waaye as tuut leen ci askan bi si réew moo xam ne ñu ngi wax 95% de musulmans di wax ne 18 millions d'habitants kon bu fekkee 18 millions yooyu ñuy wax ne ñoom ñoo nekk askanu Sénégal kon dañuy jàpp ne 17 millions yi ay jullit leen waaye tey gis nga tumaranke bi daara tumaranke tey ba ngay fii ci daara ji est-ce que mbir mi yomboon waaw moom day bañ koy samp moom yombul taba tey sax nag yombul ndax nag liggéey bi yàlla moom du ma sa yomb ndax bu ñu sukkandikoo ci li ñu suñu borom wax ci quelques ayat wala ba ay benn ayatul Qur'an yoo xam ne day war ne képp ku liggéey yàlla moom di nga dem ba yokkat waaye nag ñu jël ci benn aaya rek bi nekk ci suratul baqara ci ise boobu wazkurullah fi ayyamin ma'dudat baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim am hasibatum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalu min qablikum massatumul ba'sa'u wa darra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah waaye nag booba ala inna nasrullahi qarib ñoo maanaam liggéeyal yàlla day laaj foofu ne ndax ñi ne dañuy liggéeyal yàlla dañooy jortu ne dañoo yaakaar ne dañuy toog rek muy neex day def foog mu am ay tiis ay naqar ay gàllankoor ci gàttal macha allah ba nga xam ne da nga dem ba naan mata nasrullahi kañ la ndimbali yàlla di ñëw yàlla ne fekk boobu ala inna nasra xarib fekk ndimbali yàlla lu jege ñe boo mi ngi sa wet amaana sa boo lambee sa boo sa daj ko li ci toppaan mooy yéen sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam diine ji ci tumuranke la tàmbalee te ci tumuranke lay jeexee kon fa tuuba lil ghuraba addition ñu xam nañ ko waaye bi ci toppaan mooy sunu jàmbaar ji nga tudd mu ci ama saxiloo tama tudde ko daara ji daa daan wax képp kuy dem bay samp daara boo demee ba tàqali koog moom rek des baat bi mu lay mujjee yàpp dana laan ahasiba naasu lu ci topp nga ne ko an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun mu ne la xam nga lii mi firi nga ne ko waaw mu ne la jugal dem waaw kon nag aaya boobu yaakaar naa ñu ñëpp xam na li mi firi macha allah wala qad fatana allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin ndax fokk ñu nattu leen ci nattu yi leen di nattu nag si la ñuy xamee ne yow wala si la ñuy xamee ñiy dëggal ak ñiy soob waaye nag lu nattu bari yi boo dëggalee rek moom saar wi ma wax mu nga muy suratu ankabut boo demee ba ci yéexalukaay ba nag suñu borom mi ngi lay may confiance ne la wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana moo ci topp sëñ Matar Lo mi moo doon wax hafizahullah wa ra'ahu biñ jotee kër sëñ Tuubaa gi nga jóge sànq da nga xam ne tey fa ñu fekk donte ñaari daara lu fii ak kër sëñ Tuubaa gi waaye te comme yàlla dafa def ñuy jël feet moo tax ñu dajale njàng mi foofu doon waxtaan ak xale yi moo tax yàlla doon nga fekk ñu fa dëgg la waaye fii nga ma fekk fii may defee interview ak kër sëñ Tuubaa gi ñaari daara yooyu yëpp ay fonctionné amoon na ñett sax muy internat waaye internat bi jamono bi dañ ko boolewaat ci biir daara ji nga xam ne léegi rek lépp rek muy ñaari daara bi yàlla doogalee ma jot kër sëñ Tuubaa gi en 2017 ndax nee naa 2013 laa tijji daara ji 2017 taalibe sëñ Tuubaa yi dajale ci njiital Baye Abdou maa ngi koy sant ko gërëm ndax mu jël engagement am jox ma kër gi te xam ne defuñu fi lu gën ñuy fi jàngale alquran lu fi waaye mën a def jàngale alquran moo ca gën te sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ koy askanale nee na lu ma am ci alquran la ko amee ba ma demee kokki di ci waxtaan sëñ bi bàyyi ma wax ma ñoom mu ne ma jàppal ne li may dénk sama bopp laa lay dénk ma ne tekk di ko déglu mu ne ma jàppal ne defa ko dara baat boobu nag à chaque fois day bees ci man waaye ba may pare it ba nga xam ne ba muy tàqali ko man wala si ne jaahadu gi la ma mu ne alaaji ma ne ko mbàkk mu ne wala si ne jaahadu fii naa ne tekk di ma déglu ma ne ko la nahdiyannahum subulanaa man maa ko tontu loolu ma ne ko la nahdiyannahum subulanaa mu ne ma mbir maa ngoogu kenn moomu boo góorgóor rek yàlla ñëw daanaka wax dëgg yàlla ñi ngi góorgóorlu ko si ne yow yàlla soppi na lu bari daal par rapport wax dëgg yàlla bu njëkk waaw macha allah muy la am solo lool daara du neex du yomb si jàngalekat bi si jàngkat bi ak ki koy dimbale ndax lu baax dafa yombul
comme ni mu ko waxee rek mbokku téléspectateur yu Mahmoud TV dégg ngeen ko muy ndigal lañ ko sañcee waaye rawatina ki ko jox ndigal gi moom mooy ki nga xamante ni moom moo fi teewal ci jamono ji moom moo fi nekkal ki nga xam ne moom mooy si Ahmed Sakhir Lo nekkal fi ki nga xamante ni moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom mooy ki nga xam ne moom moo garanti woon ñi jàngale alquran naan xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu suñu ustaas bii ak sëñ Ahmed Sakhir Lo ak mboolem jàngalekat alquran yi ñi dimbale alquran bëgg alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi jàngale alquran ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ginnaaw bi nga xamante ni moom jugee na fi saa ba jugee fi saa bi ne jugee fi ñi gën si xeet bi mooy ñi jàng alquran ba pare di ko jàngale kon ustaas yal na yàlla boole ñu si mu nekk loo xamante ne nag garante gënu ko rëy kon ku bëgg a gën bokk suñu gën da ngay dimbali ki gën tey gis na daara donte ne sëriñ daara bi mu ngi def kéem tolluwaay kattanam waaye juróom ndongo yi ñu ngi def seen kéem tolluwaay kattan ndax damay wax ne ki nga xamante ni yàlla da ko boole suñu gën muy jàngal sa doom téere bi gën kooku mën na ko fay donte ne mu ngi lay wax weer 25 000 ngay fay 30 000 100 000 loolu dafa nekk participation ngir ndongo yi mën a dund ci daara ji courant beeg ndox bi ak yu ni mel rawatina léeg-léeg da ngay gis yenn daara yi dañuy luye buñ fayee locataire fay jàngalekat yi xale yi dëkkee ci daara ji den dund ndox meeg courant bi est-ce que mbir yooyu maanaam du jot a métti si yow la ci wàllu daara yi waaw moom de wax naa la sama biir wax léegi ne la daara ji amoon na internat internat bi dañ ko mujj a suuxal ci ñaari daara yi ngeen ñu fekk ñii naam am na benn internat yu fi des waaye li ëpp ci daara ñi fi jàng moom dañuy wàcc ñibbi loolu nag war ngaa laaj kon lan moo waral wala boog sa laaj boobu tontu naa ko dama ne tontu naa ko avant nga ma koy laaj kon jafe-jafe yi nga junj noonu jàpp ne jafe-jafe moo waral ma doon fay 250 000 am na fu ma njëkk lu doon bay 200 000 francs waaye xëy na sunu bëgg alquran ak sunu jararu alquran mu ñu si yóbbu woon waaye du capacité daara ji wala manu daara ji ma ko toll woon dem na ba yëg ne nag xam nañ ne mënut a dem si leen mujj arrêté loola daal di concentré ci ñaari daara yi muy wàcc ñi bi nga xam ne lépp ci ñi fi jàng ay wàcc ñi bi den donte am nan benn nag yoo xam ne ci daara ji den féete muy fii nga ma fekk internat yi waaw macha allah muy la am solo lool dafa bëri lu muy dal seen daara yi dañuy bëgg alxuraan bëgg dimbale jullit yi yàlla yi di leen jàngale seen doomi alxuraan waaye jullit ñi ñoo saagan oustaz wala yenn jullit ñi waaye lu si ëpp fii Sénégal dañaa saagane daara ndax lu tax da nga ne yow imam bi nga xam ne mooy tudd sa doom bi kooku daara la jaar ëllëg jullit bu génnee àdduna ki koy jullee daara la jaar sëriñ bi nga jébbalu def ko sa wasila wala bokkoo sax si ñu topp tarixa waaye ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee ahlu sunna macha allah ñoom ñëpp alquran lañ bëgg ba pare di topp koo xamante ne alquran na xam di jàngale alquran rawatina suñu mag ñi baax ñi nga xam ne ñoo fi jaar ku mel ne maam borom Touba maam Abdoulaye Niass su ma limee damay jum ndax mag ñi bëri nañ fi loolu liggéey nañ lu am solo ñoo ñëpp daara lañ jaaroon tey nga bëgg ne sa doom day jàng alquran bëgg yóbbu sa doom si daara ja waaye doo dimbale sëriñ daara bi sëriñ daara bi doonte ne da leen yow fukki junni ngay fay ñaar fukki junni ngay fay 25 000 ngay fay extra yow war ngaa léeg-léeg nga dajale mbir mu duub yóbbu ko si daara ja ndax oustaz tey dañoo xool daara dafa tumuraanke ci réew mi te ay jamono si ginnaaw gisoon neen ñu wax ne scientifique dañ doon découvrir réew bu nekk loo ëppale sa moromu réew ñu xool jënd réew bi ñi ñoo ëppale arme ñi ñoo ëppale population ñi ñoo ëppale koom-koom ba ñu ñëwee ba xool Sénégal ñu ne moo ëpp daara si adduna bi ñu ne Inde moo ëpp jàkk si adduna bi mbir moom nag yàgg na waaye mu mel ne Sénégal bu ñu waxee ne moo ëpp daara si adduna bi waaye taxul ne ñi gën a sopp daara si adduna bi doonte daara yi bëri ne gëm-gëmu nit alquran yi doomi daara yi moo tax daara yi gën fee bëri si réew moo xam ne ñu ngi lay wax 18 millions d'habitants tey daara ji buñ ko bëggoon a dajaleel fukki millions oustaz yomb na de xam nga lu tax tey 10 000 personnes buñ ñëwoon ku nekk yëkkati ñaari téeméeri dërëm 10 000 personnes day nekk 10 millions si réew moo xam ne ñu ngi ne 84% des musulmans comme ni ma ko waxee sànq 18 millions d'habitants 10 000 personnes buñ yëkkati woon ku nekk ñaari téeméeri dërëm 1000 francs defe naa jëfewul si koo xam ne yàlla dimbal na la ko ñu jëmmal ko daara yu nekk tey ñu ne institut islamique Seydi Ahmed Sakhir Lo kooki numéro 2 la ñuy yóbbul participation loolu defe naa suñu gouvernement yi war nañ ci jàpp waaye jullit bi war nañ si jàpp ndax
waaw. daara yi jamono ji war nañ dimbale sëriñ daara yi ba ñu gën koo mën a dëpp rek jamono ji en tant que sëriñ daara en tant que oustaz di jàngale alquran jaar daara yi Koki gis nga daara nu mu méttee la ngay lancé moo koy lay seetaan loolu de wax nga lu bari sa xam naa laaj nga ay laaj yu bari waaye benn rek la koy tënk di sunu baay bale muy Fallou Lo hafizallahu wa ra'ahu di jàppale sëñ Maxtaar Lo ca liggéey ba ko ñaanal yàlla d'abord di ko nuyu di sunu xarit Baye Fallou day wax ci am na benn interview wala ba soit am na benn slogan bu ñuy daawal ci Koki TV bu sëñ Matar waxee ba loolu am na sëñ Matar muy waxee ne amuñu benn soxla amuñu ñaari soxla len rek lan am soxla muy ñu jàpp ci daara na daara ji liggéey na daara ji dox na liggéey bi dox mu ne bi liggéey bi doxee rek lépp dox xëy na loolu ab laaju boppam la wala ab tontu boppam la waaye am na lu ca Baye Fallou teg ne doomu daara yi na ngeen jàpp ci daara yi daane teraanga yi leen jox yi leen yàlla jox xajul ci daara yi te effectivement wax na dëgg loolu nag xëy na ca daaray Koki moo gën a tax muy wax waaye nag ak yeneen daara yëpp nag ndax Koki moom ku xam sëñ ma saxeer ak ñoom ñi ko fa wuutu ne xam na ne bu ñuy wax waxalum jëm Koki gi nekk rek waaye dañuy waxal daara yëpp boo xam daara yi bàyyi ko ci ñoom wala ba daara yi bàyyi ko ci keneen en tout cas wax jooju daa mata wax joo xam ne day wax la joo xam ne tontu na li nga bëgg a laaj lépp macha allah waaye muy man mi ngay laaj ak keneen ak daara la yàlla binde noo xam ne ku ci xaal gouvernement yow na la lenn sa daara yow doxagul mën naa am nag lenn luñ ci jàpp ci kaw boo organisé waaye ku leen di xaar 100% comme ni ko école français yi di xaare wala école maanaam ci gàttal rek école tubaab bi di xaare yow yaay ki gën a dóor sa loxo ci ëkk ndax nag jàppal ne du yàlla ngay liggéeyal yàlla ndax kee bu liggéeyal yàlla it kaadaru xam-xam la mënu ko cee génne waaye kii nag jàppal ne moom àdduna ak alaxira a ngay defar kuy defar nit àdduna ak alaxira nag yaakaar naa ne waroo xalaat fay gu teew daar kon daal lu ci mën a jàpp nga jàpp ko ci sunu daara ji wala jeneen daara joo mën a gis ku la jege rek daara gi bari na nga ñun moom ñàkkul ne sunu numéro da nga ko affiché ci suuf looy bëgg jàpp ci daara gi nga mbaar yi tey bu doon taw fii ne nii ñun ñëppay génn dëgg la yaakaar naa ne ñàkkul ne après di nga ko jël foofu sax nga profité mbaar yi ngay gis yëpp fi ne ne tey bu nawet jotoon li ëpp ci njàng mi kër sëñ Tuubaa gi luñ koy ëpp tey nag bu demee bu doomu jullit yi ñenn ñi di puukare woo ne maa ngi defar jàkka sangam maa ngi puukare woo ne maa defar jumaay sangam di puukare woo sama kër gi nangam te daara ji nga xam ne tey boo faatu woon yow moom tey ba faatu woon waa daara lañu njëkk a wawi daara ji te am tumuraanke gu toy li tey bu nawet jotee bu ma sax nawet jotee bu xiinee sax am njàngam nag kooku jullit ñi war nañu bàyyi waat xel du ma ne ma sàmm du ma ne ma dem ba jullit ñëpp rek moo xam ku nekk sama koñ man mi seetaan koo xam ku nekk ci réew mi feneen foo mën a nekk daal di Koki 2 mi ngi lay tàllal loxom soxla na ku ko jàppale liñ ko li mu gën a soxla na ku ko jàppale ne mooy barab bii nga ñu fekk day jaay donte seeni mborom taxawa guñ ci à 100% waaye jëmmi njaay moom génn na seen lambiñ 25 millions 25 millions nag ku xool pàkk bi ni mu toll jar na ko man day bu ma ko amoon dama koy liggéeyal yàlla jënd ko def ko wax fu lilaay dëgg la jënd wax fu lilaay mooy bu ma ko jëndoon sama doom du ko donn sama mag du ko donn sama niyaay du ko donn sama baay du ko donn ki kay donn mooy doomu julli ñëpp waaw kon nag loolu yow mi may seetaan te yàlla may la possibilité nga wërsëg waxuñu la nga yëkkati 25 millions jox ma boo ko amee xayrul ma ngay xam ne am nañu ko am boo ko amul it am nga ku ko man daa de Koki 2 ji nekk kay lii muy résultat ku di jàppale yàlla nga jàppale loolu daal maa ngi koy lancé ñu mbokki julli yëpp ñu xam ne daal Koki 2 daa de Koki 2 mi ngi tàllal loxoom képp ku ko mën a jàppale ci pàkk bi ba mën cee jot ngir jëm yàlla ñu liggéeyal ci yàlla te yàlla tax jot naa ne soobee yàlla dina borom rek moo am sa fay macha allah muy la am solo loolu comme ni ñu waxee woon sànq rek suñu sëriñ bu baax ba sëriñ Ahmad Sakhir Lo liggéeyam bu am solo sëriñ Makhtar naroon nekkal ko fi ak mboolem di ànd liggéey bi rawatina ba ma fa jaaree ba yàlla dogal ma mujjee toxalu dem Ndar ku gi ma fa doon jàngal xam-xam ngi wax sëñ Babacar dafa am kàddu gu ñuy waxoon mu ne
xayrukum man ta'allama al-Qur'an googu nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko jagleel sëriñ daara yi jamono ji ku si bëgg a bokk te nekkoo sëriñ daara nga mën nga bokk oustaz xam lu tax waaw boo jëlee sa fukki dërëm sa ñaar dërëm sa 1000 francs sa 10 000 francs sa 1 million sa 5 millions am na ñoo xamante ni xëy na dox la 1 milliard ngir ne la daara ji na nekk immeuble bu mag mën nañ ko du dara te nee na ñoom ay jullit leen te ñoom dàq a jox xaalis oustaz dañ ko waxte dee mooy ñi nga xamante ni ñooy tëgg caaxaan yi musiciens yi sabatkat yi ñuy woote ay concert ñoo nañ baatal ay millions sëriñ daara bi nga romb nga ko même pas 200 mètres nga romb ko dox dem dawal sa oto dox dawal lu mat 1 kilomètre wala lu ko jege dem grand théâtre wala dem yeneen bërëb baata def ay millions nee nga yow joomu jullit ka te sëriñ daara bi daara ji gis ngeen image noonu muy daara joo xam ne waxuma la sax buñ la jaay pàkk bi wala ñi mayoon la ko waaye bërëb bi laaj na jullit yàlla def xam lu tax li ma junñi sànq mooy 1000 francs 1000 francs 10 000 personnes bi nga joxee mu nekk 10 millions waa 100 000 personnes bi nga joxee 100 millions la oustaz dina jënd paaka bi dafa daaj mu gën a dëppoo ak jamono amaana sax mën na ibbi ay mbir yoo xam ne dina ko gën a dimbale si daara ji am ñu ko fay liggéeyal di verser si daara ji ndongo yi nga xam ne ñoo jàng si daara ji ñoom itam am nañu participer mën naa wax ne jàngalekat yi dinañ leen fay salaire bu dund daara ji taalibe yi dinañ dund gën saa dund ko mujj ayib ndax tey ñu bëri bëri ñu ngi wax daara yu yelwaan nañ ko bàyyi ma ne benn waay envoyé na ma vocal ne ma vidéo dafa am ku doon def benn vidéo doon wax si wàllu daara yi wax si lu ñaaw ma génn def vidéo di ko tontu am ku ma envoyé vocal ndax sama numéro dama koy joxe saa su nekk mu ne ma daara yi ñoo war a bàyyi yelwaan ma ne ko boo leen bëggee daara yi bàyyi yelwaan ñu ngi wax ne Sénégal 95% de musulmans 95% de musulmans yooyu ku nekk bu yëkkati woon benn ñaar fukki dërëm xam nga oustaz jullit ñi dañuy nax seen bopp tey buñ woote woon fii conférence alquran gratuite amaana xëy na yàgg ngeen ko def wala yàgg nga gis ñu koy def buñ woowee jullit yàlla yi gratuitement kenn dagg ticket conférence bi léeg-léeg ngay gis conférence bi fees grand théâtre da ngay gis ku fa woote bee bi gën a yomb ñaari junne la te di nga passe dem aller ak retour bee bu gën a cher 25 000 50 000 jullit yi ñooy dem jënd ko te caaxaan la woote moo ne alxuraan bu wootee ñu wuytu duñu bëri kon mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen bi di Mahmoud TV si émission bi nga xamante ne moom mooy émission nemmeeku daara yi fii si institut islamique daara Serigne Ahmad Sakhir Lo Koki numéro 2 nekk fii si diwaanu Poste Thiaroye oustaz dañ lay bàyyi nga joxe li nga xam ne mooy numéro téléphone yi nga xamante ni képp ku bëgg a participer képp ku bëgg a jiital sa bàmmeel dara képp ku bëgg a liggéey loo xam ne ëllëg bëgg nga teew sa kanamu borom yàlla na la lii yaa ko defoon si daara yi nga xamante ni moom moo nekkoon si diwaanu Poste Thiaroye institut islamique daara Serigne Ahmad Sakhir Lo ndongo yi jàngay fa mokkal duñ jëf am fukki tiyaa ba nga am sëriñ ba am taalibe ba am waaye ki nga xamante ni moom mooy way juru ndongo ya am ku sopp daara ji ki defaroon ñoom ku nekk am te du wax du yàq dara si kenn yow yaa ko fi liggéeyoon yaa ko defoon sa fukki dërëm kon war nga am ndaw loo yónni moo xam ne yow da ngay waaxu ñëw jox enveloppe bi sëriñ bi en tant que personnel wala nga waaxu rek dem ba fi nga xamante ni moom moo di Wave wala Orange Money du ñàkk sëriñ bi dina joxe numéro yi dañ lay bàyyi rek nga jox nongoloo nga xam ne moom ngay yónni ngir ki bëgg a yónni ki ko bëgg a yónni waat ngir mu indil la muy numéro téléphone bi jërëjëf macha allah jërëjëf xam naa li wax rek naa waxtu wi di si des ñàkku ne bëreetul waaye bala maa ñëw ci joxe numéro bi daa am baat bu am solo boo wax la cay tontu nag mooy du ñëpp ñoo am tawféex def ci alquran mooy li nga wax ne nit dina am milliard sawar ko jox ab tëggkat wala ab fecckat jàppal ne foofu na mu amee alal ja moo tax foofu rek la ko mën a dugal dëgg ndax nag loo bëgg def te fekk sa alal ji am na noo koy amee xaw ma lan de waaye mën naa wàcc ne alquran moom du àll yëpp la nangu moom moo tax loolu moom dañ ciy dal xel lu bëgg nit jàpp ci daara ji xam na ne yàlla lee taw feexe rek nga mën a jàpp ci daara moo xam ji wala jeneen waaye bu la yàlla taw feexal lu dëgg moom daara moom doo ci mën a def dara da nga gis koo xam ne bu añee du reer wala bu reeree du ndekki mën a def ci daara loo xam ne da ngay tiit gis koo xam ne am na milliard comme ni nga ko waxee waaye tey mënut a def ci daara genn ak basang tey boo ko jënduloo woon dina la dawloo ba nga mujj xaddi bu ñëwee nag ci numéro yi mooy comme niñ ko gisee 77 420 67 48
wala 77 613 33 21 ma bamtuwaat ko 77 420 67 48 wala 77 613 33 21 ñaari numéro yooyu boo ci wootee looy am ci moo xam information ci daara ji ngi sa doom bëgg ñëw mu jàng أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه كل شيء بصير أمن هذا الذي هو لكم ينظركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند mission nemmeeku daara yi fii si Mahmoud TV ñu koy amal chaque mercredi di dem si yenn daara yi mën leen dékk suñu micro ngir mën a xam daara yooyu naka la ñu tëddee waaye képp ku si bëgg am ay leeral mën nga woote si suñuy numéro téléphone. ma jooy ngir matil